xundooñ ngeen ji nangay fella ku musu muy géej du neexum ndox ku naan bilimba ne dooto dox di saytu sanda di rotaani ni Mamadu moom riñaanoon naaw fa Makka ma njool ma jàlloon naaw limum asamaaw ya déggoon naaw fa Yàlla la tiim ka jàngaani mu dellu si jàng ka dem faati kalabal yoon wa moomateew bu leen bañcee bu maageteew ku bañ wilawa mi xaaraani baylaay wolof nga nu feeñu bis niki tey wolof laa naam ba way la ka tey liggéeyal Yàlla moo gën a yaye ñu sant kanoo ca kontaani waaw ñi réeroon sànku ngeen ku ci bañ ki Yàlla yabal waxam jadu deñ te Baay Laay mooy borom sañ-sañ bi te mooy ubbi baa bu jannaati Madiyu Laay fajal nanu mar ba njiin woote la foore war sunu sanga jooy na saaba ya xar rangoñ yay baaru rahmaani waaye tankal na ca soppe ak bañ ya junni junni naan ca leeram ya nit ak jinne woo na leen dunyaaw ngir rek ñuy jaamu Rabbaani banjol may waa jëfeñ ko jubul ka jooy fa safaan ba jam ño yëgul
baniran jooy lekkook ya musol rangoñ yay baax rudul maani labal na cëleen na ciy foore bu nuy firi boole seen torya la nuy firi woo rëtul jam ñaaw ba njool mo ñu jiñ ka seytaane ba ma deyo feeñagul amu fi ku fi wane yoonu jum newu fi li Yàlla bëgg ak li muy tere fi lu ngeen bañe baay li baas laa ne ndax barib xam-xam taxul mën a dem siraatum ndoo la bés ba nu jëm ki fi wane yoon wi moom a taxam te farlu cala mu santaane ku tegtalu woon ci waaju gëlëm dangay mujj réere mbir ci waxam te ku réere jamaana dooma na xam boroom nga leeni dénkaane kon daal xëccoo leen wéetaloog farija bu leen jànga ni ngir daraja te yonnen foore mooy ndono jaaw segum rombul digal daani waa ëhlu laay danuy tagga njiin borom jamono ki wooten woo lu kay na xunu dafay gindiru i boole ñun ñu dellu ko san taxam ndaani bu leen xeeb jàmbu aw ci ndigal ndax ndigal du ndugal ragal na nubal borom gaal gi yaa nuy jàlle yóbbu nu peey bani naane kon alhamdulillahi malikuna wa salli ala muhammaduna kulay manasan san taman rauna segum du ko siiwe alfani alhamdulillahi malikuna wa salli ala muhammaduna
ku lay mën a sant man raw naaw segam du ko siiwe alfaani alhamdulillahi malikuna wasalli ala muhammaduna ku lay mën a sant man raw naaw segam du ko siiwe alfaane